ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. mbokki jullit ñi ñoo ngi dëgmal weer bu tedd waaye ñoo koy tàmbalee ci fukki fan yi nga xam ni kenn xamul seen yiw ak seen daraja ku dul borom bi subhanahu wa taala. mbokki jullit ñi lu ñu leen di tàmbali di leen fàttali mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon na ci xadis boo xam ni Ummu Salama moo ko nettali boo demee ci sahihu Muslim indi na ko. nee na yonent bi nee woon na saa bu ñu duggee ci weeru tabaski muy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski bu ñu tàmbalee weer wi rek digaloon na képp koo xam ni namm ngaa rey sa tabaski namm ngaa tabaski yàlla wërsëgal na la loo mën a tabaskee nee na digal na la nga bañ a wat sa karaw boo watuwul woon bul watu yow mi nga xam ni namm ngaa tabaski tere nañ la ngay leen li say wee mbooleem karaw yi nekk ci sa yaram ak say wee tere nañ la bu ñu tàbbee ci weeru tabaski nga xam ni insha allahu mën nañ koo door suba boo watuwul woon yow mi nama tabaski bul watu boo lenniwul woon say wee bu ko lenni lii dénkaaneeb sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax mbokk jullit bi yow mi nga xam ni demoo aji makka yonent bi ci ak mbaaxam ak yéene xeetam bi yiw bëgg na dontele mënoo bokk ak xujjaaj ya seen mboolem arkaan ya ñuy def ca makka muy li tasawale koy tënkee ci lihram tawaaf sa'yu bayna safa wal marwa ak wuquuf bil arafa ñeenti ponk yi mooy arkaanul xaj nga xam ni boo ci bàyyi rek amoo xaj. ki nga xam ni day aji su xasee armal sharia da koy tere yii ma leen wax mooy du watu du leeli ay we du dindi ci yaramam benn karaw lu dul muy dem ba hajam mat su boobaa nag mu sañ a watu sañ a leen di ay weer. comme nag ñun demuñu aji makka yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg na ñi am lenn lu ñu bokk ak xujaaya te mooy ñun tamit bu ñu nammee tabaski am lu ñu tabaskee ñu dugg ci weeru tabaski bu ñu watu bu ñu leen suñuy wee bu ñu dindi lenn lu nekk ci suñuy ram ci ay karaw. kon mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel. mbokk jullit ñi fukki fan yi nga xam ni moo njëkk ci weeru tabaski fukki fan la yoo xam ni li mu dëxëñ ci yiw ak ngëneel kenn xamu ko ku dul yàlla subhanahu wa taala. borom bi de ko màgg la moom rek moo sañ a giñ lu ko neex ci ay mbindeefam ak ci ay jaam waaye mbindeef sañ te giñ ci lenn lu dul yàlla subhanahu wa taala. yonent bi nee na man xalafa bi gayri llahi faqad ashraka képp koo xam ne dangaa giñ ci ku dul yàlla bokkaale nga yàlla subhanahu wa taala. yàlla nag sañ ngaa giñ lu ko neex ci ay mbindeefam. yàlla nag bu demee bay giñ ci mbindeefam yooyu mi ngi lay joxañ ni mbindeef moomu muy giñ yàlla màggal na ko yàlla def na ci moom ngëneel. moo tax mbokk yi booy jàng suratul fajri gis nga yaa ngi koy tàmbali ci wal fajri wala yaalin ashri yàlla tàmbali ko ci giñ ci fajar te gis nga boo gëstoo rek da ngay gis ni fajar waxtu la boo xam ni waxtu bu bari nga ne waxtu bu bari ay may la waxtu bu bari lu yàlla defeen ci moom ay secret doy na sëkk ni ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nee na rakaatay fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha
allahu akbar yonent bi nee na ñaari rakaa fajar nga xam ni lu oyof la lu néew la lu gàtt la waaye yonent bi nee na lu muy gàtt xayrun mina dunya wa ma fiha moo gën àdduna lu ci kon wallahi yow mi ñàkk ba amoo sax doo reeree yàlla may la tawfiixu fajar jot nga mën a jóg ñu bëre boo waree jàpp boo waree sangu julli sa ñaari rakaa fajar yooyu wallahi jaratul ngay ñee borom yi kër yi bari ak i air plus jarul nga leen di ñee wallahi jaratul ngay ñee borom yi ay oto yi bari borom yi alal di bari wallahi jaratul nga koy ñee ndax loolee nga koy ñee sa ñaari rakaa fajar yooyu moo gën loolu ak lu dul loolu ci àdduna xayrun mina dunya wa ma fiha kon yàlla bu ci giñee rek mi ngi ñuy joxañ ni fajar lu bari ay gëneel la lu bari ay may la waaye borom yi da cee teg giñ ci fukki guddi yi nga xam ni borom xam-xam yu bari Abdullah ibn Abbas nga xam ni doyoon na sëkk ci moom ay waxam doy na tegtal nga xam ni mooy xibrul umma moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni woon ngaawal mu ngaa mu tifli ci biir gémmiñ nga ni ko yàlla yan nga koo déggloo alquran kon kooku lu mu wax ci alquran ñi bàyyi ko ci Abdullah ibn Abbas nee na wala yaalil ashri mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski Mujahid ànd na ci ak moom Ibnu Zubayr ànd na ci ak moom ak yeneen ci borom xam-xam nangu nañ ni wala yaalil ashri mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci lu bare bokk na ci waxu Abdullah ibn Abbas bi mu indi nii yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam amul jenn jëf bu jaam di jëfal boroomam bu gënal yàlla nga jëfal ko ci fukki fan yi njëkk yi ci weeru tabaski allahu akbar bokk ci li ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lépp looy mën a defal yàlla ci jëf ju baax baax na ci jamono ju ne baax na ci bis bu ne baax na ci waxtu wu ne waaye nee na nga xam ni li gën a yàlla lu yàlla gën a bëgg ci ab jaamam mu defal ko ci jëf ju baax nee na yàlla ca taamu nga defal ko ci fukki fan yii nga xam ni mooy fukki fan yi tabaski yi njëkk yonent bi mu waxee loolu ba daaneel saxaaba yi dañ ko walal jihaadu fi sabilillah sang bi xanaa ba ngay wax boole woo ci xanaa kii jël jaaseem di jihaad ci yoonu yàlla mu ne walal jihaadu fi sabilillah donte nag jihaad ci yoonu yàlla la ki defal yàlla jëf ju baax ci weer wi ñi tàbbi muy fukki fan yi njëkk yi ci weeru tabaski nee na moo gënal yàlla ki nga xam ne daa yor jaaseem di jihaad ci yoonu yàlla allahu akbar mu ne allahuma ku dul ki nga xam ni kat daa génn jihaad yi yóbbu alalam yóbbu mboolem lu mu am waaye delloo suwaatul dara bakkanam des na ci jihaad ga alalam des na ci jihaad ga léppam des na ci jihaad ga kii daal xanaa moom na ki nga xam ne daa jëf-jëf bu baax ci fukki fan yu njëkk yi di fukki fanu tabaski moom la dul ëppalee tuyaaba moom la dul ëppalee yi kon mbokk mi yow mi nga xam ni yàlla dénk na la wërsëg ngay dajale rek di dugal ci compte yi rek di wàññi rek bokk ci allazi jamaa maalan wa addada yaxsabu aw yaxsibu anna maalahu axlada di dajale rek alal bi jàpp ne alal jooju ngay dajale dana fi saxal wallahi loo mën a am ci alal lu mu bari bis day jot malakal ñëw mawti ñëw ganasi la jël sa ruu yóbbu ñu gas la suul nga bàyyi fi alal ci kon ngan la ma ngi lay fàttali ay bis ngi nii yoo xam ni ay waaye profité ci ay bis ngi yoo xam ni jullit ñi bari seen bopp dina ëpp borom kër yi bari seen bopp dina ëpp ndax bëgg nañu bis bii ñu dëgmal muy tabaski ñu rey ci ab gàtt
bëgg nañ cee bégal seen i njaboot bëgg nañ cee bégal seen i mbokk kon yow mi yàlla di ko wërsëg nga nekk ak say mbokk yoo xam ne dañoo néew doole waaye ngal la bul xaar ku la laaj ngal la bul xaar ku la laaj am na ñoo xam ni dañuy yor alal nekk ci famille nga war leen a dimbali waaye alal jooju dañ koy jël soppi ko ngannaay yoo xam ne dañ koy xeex ak seen i mbokk ak seen i askan yaa ngi xool naan diw de du ma laaj ko du ma ko jox su amee soxla na ko wax wallahi am na ñoo xam ne booy xaar ñu wax la seen soxla wallahi doo ko dégg dinañu dee ci ngor dinañu dee ci xiif dinañu dee ci mar waaye doo xam seen soxla waaye ngam la defante yàlla tax defante yàlla tax te nga xam ne alal jooju yàlla moo la ko dénk moom moo ko de te yàlla moomu moo mu ne ko dénk moo di wa aatuuhum min maalillahi allazi aataakum yàlla nee na jox leen ñi ñàkk ñi ci alalu yàlla gi nga xam ne yàlla moo leen ko jox kon yàlla moo la jox alal ji ak waaye sa mbokk yi nga mën a dimbali nga tane leen waaye waaye fan yi yoo xam ne mbokk mi profitoo ci xamoo ba xam déwén dina la fi fekk kon li nga yor ci alal génne ko nga dimbali ci say mbokk dimbali ci say dëkkandoo dimbali ci ñi nga xam ne leen ñoo ñëw doon te nga xam ni beneen fan ak yeneen weer yoo ko def yu dul fan yi wallahi defal ko yàlla ci fan yi moom la yàlla gën a bëgg kon yow mi nga xam ni amoo alal joo joxe waaye yàlla may na la kattanu nga mën a woor waaye nga la mag lay fàttali fan yii nga xam ni mooy fan yi nekk ci weeru tabaski loo ci mën a woor nang ci woor boo mënee woor juróom-ñeenti fan yëpp fukkeel ba di tabaski def ko te xam ni koor boo def ci fan yii moo gënal yàlla nga defal ko ci yeneen fan lu dul weeru koor kon boo mënee woor juróom-ñeenti fan yëpp baax na boo ko mënul tànn ca bis bu màgg boobu di yow moo arafa di bisu arafa nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal boppam ni jàpp na ne arafa ku ko woor yàlla dina la jéggal bakkaar woo defoon ci at mu jiitu waaye yàlla du ci yam dina la jéggal bakkaar at yi nga xam ne day ñëw sa ginnaaw allahu akbar kon at bu la jiitu lépp loo defoon ci bakkaar yonent bi nee na boo wooree bisu arafa yàlla jéggal nga ko waaye du ci yam bakkaar yi nga defagum ci at yi nga xam ne mu ngi ñëwaat yàlla dina la ko jéggal kon yow li mën a woor ngalla man lay fàttali bis bu mag boobu dina bari ay coow nag damay faral di wax ni arafa ak azaka muuru koor ñoo yam duñ ko miin mukk saa bu dëgg ma lee coow yi bari lool ci werante bi waaye dañu xam ni lu ëpp ci lu borom xam-xam yi wax nee nañu réew mu ne sa juróom-ñeenteelu fànnu tabaski mooy sa bisu arafa lii la borom xam-xam yu bari dëpp donte la am nañu wax ni arafa moom mooy bis bi ñuy taxaw màkka rek di juróom-ñeenteelu fan la ñuy taxaw màkka ci arafa mooy bisu arafa waaye lu ëpp ci ñu borom xam-xam yi wax kenn ku ci nekk sa juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski mooy sa bisu arafa man nag li ma la ciy digal ci sama xam-xam bu gàtt mooy mën ngaa boole man ngi yooyu yëpp nan ngay def waa màkka bu ñuy taxaw arafa ñu ngi tey la arafa masalan samedi lañ koy taxaw wooral samedi bu dimanche muy see juróom-ñeenteelu fan yow mi dëkk ci réew mi di Sénégal nga woor dimanche bu ko defee ala kulli xaal moom arafa du la rëcc ñaar yooyu yëpp di ko man kon boo mënee loolu def ko boo mënee woor lu ëpp loolu def ko te nga xam ni loolu yiw kese la kon mbokk yi man day fàttali weer bi ngal la nañ ci gën a farlu salafu saalih gaa yu baax yi doon nañu farlu loolu bu weer yi mosaane teeru weeru tabaski kenn dootul am jàmm ñii ñoo ngi doon yokk seen jukki ñu doon jàng ci alquran di jàng alquran suba ngoon ñii liñ doon saraxe dañ koy yokk di gën a joxe saraxe ndax xam nañu jaamu yàlla dañ koy yittiwoo ñii liñ doon naafile dañ koy yokk ñii liñ doon tudd yàlla dañ koy yokk te yonent bi da koo digle nee na ngeen baril ay tahlilaat ci fukki fan yi njëkk yi ci weeru tabaski na ngeen baril ay tasbihaat na ngeen bari ay tahmidaat na ngeen bari ay takbiraat di wax allahu akbar la ilaha illallah subhanallah loolu nee na bëgg na alhamdulillah nga koy bari bu ñu duggee ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski kon mbokki ci nit ñi ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi mën a tawfiqal jaam may ko ak fekkee yal nañu may ni fekkee fan yi nga xam ni dinañ ko doon suba yal na yàlla may ni dugg ci bismillahi rahmani rahim
yàlla nañu yàlla may ñuy génne ci alhamdulillahi rabbil alamin. borom kër yi seen bopp yi ëpp na, néew di doole yi seen bopp yi ëpp na, waaye nañu xam ni yàlla rek subhanahu wa taala moo mën a dimbale ay jaam. yow mii joxe sax bul jàpp ni mukk yow yaa dimbali jaam bi, déedéet jàppal ni yàlla da koo jaarale ci yow. kon yàlla mu mën a dimbali jaam, yàlla mu mën a teggi njàkkare, yàlla mu mën a jàppandal ay mbir, yàlla na jàppandal mboolem jullit ñi seen i mbir ba bis yii ñu dégmal mu laaj lu bari ci wërsëg mun koo dépassé. yal na ko yàlla yombal, yàlla na ko yàlla yombal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة الفردوس مع الأبرار وأدخلنا الجنة الفردوس مع الأبرار وأدخلنا الجنة الفردوس مع الأبرار. يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا. يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا.